dëgg lo xamné wax nako fi légui di ñëk nuyu ministre de la communication culture et communication moy maire Sédiou Abdoulaye Diop di nuyu bu baaxa ba Serigne nga xamné mom mo représenter fi kurelu association chinoise yi yëngu ci biir Sénégal té ñu am yéné ñëw jappalé nguru Sénégal jappalé population Sénégal ci jafé jafé yo xamné population ñukoy dund rawati na mbënd bi xamné ni que quartier yu béré aussi bien Ziguinchor mais aussi Sénégal yépp ñu ngi population yu béré loolu la lañ ci biir mbënd bi yo xamné ni seen kër ñoo yaaxu ni seen dund mo yaaxu parce que seen ndugu taw bi bu ndanalé seen kër da fay yobale lepp lo xamné mom lañu waron lek donc ci kaw lolu dañu am yene xalaat né dañu dimbalé wa Sénégal ñu dem séti suñu xel bi suñu frère Abou Diop woku ne len bu ngeen naré dem séti aussi fo ngeen yegg ci gën donc lolu motax té ñew nañu jox ñu dimbal bu am solo bo xamné xamné djunni ak djuroom ñet téméré nit dinañ ci mëna jëfëndugu way ci ciép dañuy joxé ay kit yi dañ ko waccé rek pour jox ño xamné ño ño fi nek lolu su gëna bëlé dañ ko yobbu ci magasin bu ko défé ci biir semaine mi dinañu discuter ak délégué de quartier même peut-être dina ci duggal préfet pour que nous consolidions les si bu ko défé cérémonie mel ni ñu mën ko organiser ci quartier bo xamné consolider ni sen liste ño xamné ño nek victime ñu mën len yobbu ndimbal bo xamné mom la collectif chinois yi indi fi pour jappalé ño xamné ño lolu ci mbënd bi donc lolu dina ko wël té yamuñu ci ciap rek dañ fi indalé aussi juroom ñaari témèru litre diwlin bolé nañ ci aussi ñaari jooni ak juroom témèr canette boisson bo xamné mi ngi ñu waccé juste échantillon yi ñu yok ci 4000 masques moy ñetti jooni masque ak fi yeneen appareil yo xamné mo tuddu thermoflash ñu aussi ñu indi ñu ko ñu indi ci ñetti témèr ñetti 40 tawé ko ñetti fuk ñetti fuk ñen fo ko thermoflash yo xamné dinañ ko djébal pour bayñu ko fi ñu aussi dinañ ko djéma distribuer ci hôpitaux yi ci poste de santé pour que nit ñi mën ko jëfëndiko donc di leen wax ni rek suñu mbokk chinois yi dañu jitu gouvernement bi xamna gouvernement bi aussi du yagga dina ñew jappalé ño xamné ño nek ci mënd bi commencé nañ ko déjà que massaal dinañ wéy diko ci biir dëkk yo xamné dégg ngeen kérok buñu defé conseil des ministres président Limna Ziguinchor ci dëkk yo xamné la ñu jappalé né mu gëna gaaw té loolu bu soobé yalla du yagga dinañ fi yexi pour jappalé ño xamné ño nek ci mënd bi